nopp bi ku koy sangoo bu setee bu setul yëpp ku waa fàtte naa du sangu de. bañul sobe bañul dara waaye ku setul nag du ko def boo amee ngat da ngay bàyyi ba set incha allah nopp bi daal góor ak jigéen yëpp ko mën a am. ko xas lekk na boo joxee ni ba mu lekk kooku mu maara day taali dee rek waaw boo ko joxee ni am na noo koy liggéey nga jox ko ni mu lekk jeex na kooku kay yàgg moom deew leen tàqal dee waaw kenn mënu ci dara seytaan yi sax mënatu seen diggante dara seytaan yi sax mënatuñ ci dara buñ ciy def buñ ci duggee affaire bi la di génne kon daal dégg ngeen ko mooy foofu nag dinaa fa joxe benn xalaat tuuti léeg-léeg nga seen góor ak jigéen di sëy jote ku jigéen ki di ñaan pour fexit moo xam ne que nu ko góor gi woo victoire boobu la soxla quoi ku jigéen ki tamit bëgg wala ku góor gi tamit bëgg koy woo ko kenn ku ne bëgg ku la woo nga am ndam boobu te pourtant man li ma jàpp saa ngay dem ci sëriñ su bari ki tooñ xam ne moo tooñ rek est-ce que baal ma maa tooñ defe naa ay nit soxoriwul noonu de xanaa dina la baal de loolu moo gën a doon miracle sax bii sëriñ si def ni ñu la woo la boobu day jeex tàkk parfois oyof leen tuuti régler problème yi itam ah. waaw des fois maa ngi koy wax bi ñu ñëw ci oto bi. maanaam ñaan. toujours dernière maanaam deuxième position. la war di ñëw. waaye ñaan dafay dimbali fekk ñu waxtaan ci wàllu football. am équipe bi ma naan seen équipe bi baax na ma ne ko mu ne ma am nañ yeneen ñaan waaye seen équipe baax na ma ne ko nag ñaan. deuxième position la. waaw nit di la cangatu xaalis wala bay rek lu mën di nekk ngay tëdd rek di nelaw nag. demoo wuti woo jéemoo am dara. tëdd sa nekk di nelaw ba pare bëgg am lépp loolu mënut a nekk. waaw bi xadril kat di taktasibul maali. Sëñ Tuubaa nee nag comme ni nga bëggee yëkkati ko noonu ngay nungoo sonne. waaye nag fa daxataan waraaxataan lan yusira. bëgg lu yomb ak tayal mayul kenn dara. macha allah jërëjëf sëñ Saliou Kandji da nga ne tamit da ngay mën a samp nit ci place ba mu dëgër fa. nga xam ñi koy xeex ak yëpp duñ ci mën dara mooy samp nit ci place nag mën na àgg ba ci entreprise bi ki ko jiite léeg-léeg liggéeykat yi syndicat yi di xeex pour mu jóge fi moom mu dëgër kenn du man ci moom dara xeet yooyu quoi. waaw wàllum samp place dañ ci sant yàlla. maanaam nga nekk ci place am ñi lay xeex bëgg la faa jëlee. soxode la place bi. wala ñu jàpp ni fii mérité woo ko. waaw kooku am na lu la ciy samp. suñ la ko sampalee. kenn ci kaw suuf mën na laa sempi foofu. même bu gisoon lu ko gën sax mënatul dem maam bu gisoon lu gën place bi ah. boo jógee foofu da ngay dem lu ko gën a kawe. waaye doo wàcc ci suuf. jóge fa daal ci sa coobare lay doon. gis nga loolu. li ciy liggéey la ci ëpp doole. mu ngi nekk ci aw kaala si mara ala xariyatin ak màkki si na fii abadan. ci lañ koy liggéey am na bu ñu la ko liggéeyee. ba faaw. bu ñu la liggéeyee xanaa nga bëgg faa jógee. même tey bu doon kër guñ la luyee la sax. wala entreprise boo xam ne dañ la faa defoon contrat kenn embauché wu la bëgg faa jógee kenn mënu la faa jëlee. xanaa yow nga gis lu ko gën a kawe nga dem. wala nga toog ba mu neex la nga bëgg a dem. léegi boo demee ba mu yàgg fa nga dem neexul nga ñëwaat na da ngay amaat garantie ba nga fa amoon wala. liñ lay defal. suñ la ko fa xasee defal. yaay dem ba neex la nga bëgg faa jógee. waaye nag soo demee ba bëgg faa jógee nag ba jógee fa nag ba xam yaa fa jógee sa bopp nag. gala gi day yàqu. bu ñëwaatee sa yoon déedéet xanaa nga demaat feneen kay ñu sampalaat la fa. wala nga ñaan la pour delluwaat fa waaye foofu kay affaire bi yàqu na ndax yaa fa jëlee sa bopp. dégg nga kon ku bëgg samp ci place bu dëgër comme par exemple mi mel ne entraîneur Manchester bàyyi ma dàqaguñ ko lu muy xaar ten waaye kooku rek laa yàkkam ñu dàq ko kooku moom xam naa bu amoon loolu moom. gars yi dinañ gën a kii quoi toog foofu bu baax a baax comme même entraîneur tamit moo place a yam rek de bu nekkee fenn bëgg fa jóge mën nga ko. koo mën a nekk nga nekk ci place. bëggoo faa jógee wala ña fa nekk nga xam ni ñoom nga seqal liggéey bi bëgguñu la wala déggañu la. wala dañ lay xeex buñ jëflantee bu soobee yàlla di nga ci am ndam. waaw gisoo kii jour bu mag boobu nekk bayaar na. nu mu tuddati waay. si ñu mag français boobu Ousmane nu mu tuddati. dafa gaaw rek libéré dernier contrat bi mu mujjee signé ak Bayern na man mii liggéey naa ci bu baax waaye dañ ma cee wor nag. dañ la cee wor moo tax mu jóge fa dem naar ya kay. waaw dañ ma cee wor waaye dernier contrat boobu yàlla suñu borom moo ma tiim. wallahi asim liggéey nañ ci bu baax. pour ñu renouveler contrat boobu parce que boobu Bayern na dañ ko bëggoon a bàyyi. waaw parce que boobu doon nekk na mag daal bëgg am at ñu bari sax yeneen ñu bari dañ ma cee wor na boobu maa ngi Dakar sax. waaw am na sama benn xeet Youssou am ñu ma doon lijjanti di ci wax ma ne ko déedéet temps yi damaa ne ci benn procès waaw dama war a dem Allemagne waaye France daal la kattan waaye léegi nii daal moom jotuma ci dara ci li ñu waroon jox waaye nag sant yàlla alhamdulilah waaw wàññi wuñ dara ñu ngi sant. alhamdulilah moo tax Ribéry moom comme moom da doon jullit la day fonk na diine bi mu doon asaka rek
kon daal ngeen déggee ko noonu bu baax a baax samp nit ci place doo mbiram la da nga yor gàllaaju xam nit ki du dee àll du dee accident du dee ci ndox ak xeet yooyu daal gàllaaj boobu ay xeetu gaal yeeg yooyu. waaw am nañ fas goo xam ne yaakaar naa mos naa ko fi tuddoon. ba léegi ñu ngi koy liggéey fas yi foo ko amee. lépp lu am bëñ du la mën a matt. lu am bëñ du ko mën a matt. même soo ko takkee yaa ngi tëdd di nelaw nga gént lu am bëñ mu topp la même bu la saxee da ngay gis ci gént sax du la mën a matt. bu dee dëgg la am na sama benn xarit Ablaye Balde yaakaar naa tudd. mu ngi dëkk Casamance. wan na ma photo soxnaam. waaw xaj da koo dàqe ba seq loxo bi waaye mënu koo matt ndax yàlla ak fas gi. doo dee ci accident tamit. waaw jaan tamit du la matt boo ko takkee am na gàllaaj gu ñuy liggéey tamit gàllaaj yi dem dikk la. waaw soo ko takkee doo génn doo jommi. doo dee ci accident. ngànnaay tamit du la rey. waaw doo dajeeg jinne doo dajeeg ku lay dogaale maanaam agresseur li ñuy tuddee kii lusos wala lis doo dajeeg ñuy agressé ci kii bi. macha allah waaw maanaam yooyu yëpp yàlla dala ciy musal te di nga dem ci jàmm. ñëwaat ci jàmm lépp loo xam daal xeet torox tàngi la ñaareel boo àndee gàllaaj googu yàlla dala koy fegal incha allah. nii daal la mel ak client yi da nga dégg tuuti dégg ngeen waaw yokk kii maanaam tey digganteem ak client yi mbégte rek a ciy bari dégg nga dégg ngeen dégg ngeen sant saa yi génn dégg ngeen lii laa soxla dégg nga gis nga dégg nga mbégte bi dégg nga feeñ na ok damay bañ mu leer moom kon ku réeroon la kii ne lii laa bëgg a wax laa nii laa soxla ci sëriñ ngay bégal nit ñi ñuy bég bun dul bég sax man bun mer rek na jàmm di am bu baax a baax a baax a baax daal lii kon numéro yaa ngi noonu ci écran bu baax bu ma nee leen ñeme naa ko rek mooy am naa fu ma ko teg ndax ay mbiram bu baax a baax sëñ Saliou Kandji dangaa ne dangaa yor cangatu xaalis yeddoon nga gaa yi nag sànq nee nga leen nan liggéey garab gi du wadd foofu rek ngeen di for da ngeen di liggéey ba pare say mbir ubbeeku baax cangatu xaalis ak bayra tubaab bi moom waa diaspora bi ko tax a jóg léegi nag boo jëngate boo indee bi nga xam ne que yow moom nga leen di jox ba pare damaa bëgg nga joxewaat tamit loo xam ku munul wala ku bëgg a defal boppam mu koy def pour am xaalis mais ñëwoon ci degré cangatu xaalis ak bayra tubaab bi nga yor. waaw jërëjëf sëñ Cheikh wàllu bayra tubaab. am na luñ ciy liggéey. loo xam ne boo ko dee sangoo. foo man di nekk. tubaab yi dañ lay bëgg. dañ lay yéene lu nekk. te da ngay am ci ñoom lu nekk. kooka sangat yi sootu Yuusufa ci la bokk. waxaalati yahuudu ci la bokk. fa buyital la si kafara ci la bokk. dafa buyital la si kafara. ay turu yàlla yu bari ñoo tudd ci biir. mu soog laa jox 1528. am na garab yu muy àndal. daqaar ak guy gu jàppante. ci la bokk. waaw. daqaar ak guy gu jàppante. ci la bokk waaw tóor-tóori new. ci la bokk ak yeneen yu bari. gis nga loolu nit ku koy sangoo foo man di nekk. tubaab bi dañ lay bëgg te da ngay am yokkute rek. waaw am na tamit loo xam dañ koy liggéey. wàllum sangatu alal la. waaw nga nekk fenn nit ñi di am rek di la bàyyi yow mënoo am. yàlla seet na ni boo koy sangoo kenn mënta tee nga am. moom koy lu ñëw nit ñi di ci am di nga ci am sa wàll bu baax a baax. waaye ngay toog ñëpp di am doo am. wala loo am mu yàqu déedéet. te moom boo koy jëfandikoo du la dal incha allahu rabbi. macha allah docteur sëñ Saliou Kandji daan na gën a neex li di daan na gën a tàng de lu xew il faut mu tàng te tey personnalité. bu njëkk damaa dofoon. dof waaw tudde émission nit ñi di ma fay sama téléphone ñëw fii di ratat mel ni kuy tari alxuraan léegi nag mag laa na dama yaru léegi mag laa na moo tax ma yaru moom koy comprendre ma rek non kon sëñ Saliou Kandji gi doon nee na léegi mag la quoi da ngay kii ba kon daal càngat bi léegi nag ku bëgg xaalis nag noonu loo xam ne nit ki boo ko doon wax mu defal ko boppam lii soit nga ne ko saraxeer lii wala defal ñaan bii wala defal lii pour xaalis yomb ko looy leen wax. waaw macha allah jërëjëf képp koo xam ne bii da nga bëgg ay xéewal. ay xaalis waaw xaalis. mu xam yaa ngi Sénégal mu xam yaa ngi bitim réew dina am lu ma la may. da ngay bàyyi ba alxames. jeudi nga jënd ñaari seq yu weex. ñaari seq. yu weex. wala nga jënd ko bu dee nekku fi. waaw boo fi nekkul te mën nañ la koo jëndal. ñaari seq yu weex. mooy ginaar yu weex. waaw waxuma nag ginaar élevage. waaw ñoom da ngay wax seq ñu dem pon jënd ay pondos ginaar yi nen. ginaar gu góor du nen. waaw ñaari seq yu weex ngay jënd. ak juróom-ñaari kilo ceeb. juróom-ñaari kilo ceeb. waaw su fekkee ni góor nga. su fekkente ni
jigéen nga. da ngay jënd ñaari seq yu weex. ak juróom-ñaari kilo ceeb. nga sarax ko góor. su fekkee ne jigéen nga. jigéen moo ko sarax góor. waaw su fekkente ni góor nga. nga jënd ñaari ginaar yu weex ginaar ordinaire nag laa wax. ak juróom-ñaari kilo ceeb. nga sarax ko nu mu tuddati nga sarax ko jigéen. nga sarax ko jigéen. ñaari ginaar yu jigéen. ak juróom-ñaari kilo ceeb. nga sarax ko jigéen. nga bind fardu. nga bind lu fardu. waaw jabbaaru. fardu jabbaaru. sakooru. sakooru. sawaabu. sawaabu. sahiru. sahiru. xabiru. xabiru. sakiyu. muy bari doxam. juróom-ñaari tur la tur bu nekk juróom-ñaari yoon nga koy bind. nga boole ko la xalqu samawaati wal ardi. 70. 70. fala maara ay noo 14. bàyyi bi jeex. wa alxaytu alayka mahabbatan 14. nga def ko saafara def ci ñetti parfum yu bokkul. nga dugal ci xaalisu dëkk bi nga nekk. di ko sangu altine ak alxames. wallahi asim ku ko def. comme ni ma ko waxee di nga seetlu yokkute ci wàllu am boo xam ni amoo ko woon. wala boo amoon yokkute tamit di nga gis ni fa nga nekkoon moom romb nga ko. am da lay yomb ci gauche ci droite. mbir yi doo xam sax fan lay jóge fu ne lay jógee di ñëw. incha allahu rabbi. 478 13 81 kon numéro baa ngi noonu ci écran bi ngeen bàyyi ko xel. mooy ku ko man saa boo xëyee suba. waaw heure bi jant bi génn. waaw nga def bismillahi rahmaani rahim 313. bismillahi rahmaani 313. nga tëjee ko salaatu ala nabi. tëjee ko salaatu ala nabi. 100 fois. 100 fois téeméeri yoon. waaw saa boo jullee ba pare tamit. nga def yaa taslamu shahasamu. 66 shahasamu. sahasamu. yaa taslamu. shahasamu. sahasamu. yëpp siin yu tooy la boo demee ci koo xam ne jàng na dina la ko leeral tas la mu taat dara la mooy taa tànk. tas googu noonu as gi ci topp siin la soo xam ne siin su tooy la. siin su tooy mooy bi am ñetti kii tomb yi rek. ñetti tomb yi waaw. mais day am ñetti cat ba pare am ñetti tomb. waaw xëgga ca topp xës sa xeer la. waaw xës sa xeer. nga ñëwaat ci siin sos noonu. ñëw ci laam ñëw ci xasa xeer ñëwaat ci mim. waaw taslamu shahasamu yaa taslamu shahasamu 66 fois. nga saxoo ko te di ko faral di génneel sarax ndawal bu xonq wala ginaar gu xonq. gis nga lii ko ci jàpp. yàgg yàlla dina la teral faw yàlla may la xéwal waaw. incha allah dégg ngeen ko ci Tektal TV ngeen abonné Tektal TV bu baax nag ba ngay xool sa téléphone rek boo duggee YouTube bi gis ne sa téléphone am na fu mu bind abonné bu rouge. mooy kon abonné goo nga abonné bu ko fàtte nga abonné ba pare bés cloche bi émission bu ñëw nga koy seetaan di ko jox sa yeneen mbokk di jël lien yi di ko partagé lien bu ma la envoyé tamit wax naa leen ko du force nga jëflanteeg sëriñ bi de dama ko envoyé pour contact yi nekk sama kaw rek nga sëriñ bi nag da ngay seetaan bu la neexee yéen ñaar la quoi mais da ngay envoyé ñenn lien ñu jàpp ne dama leen boolee kooku déedéet lien bu ma envoyé pour partager la rek pour Tektal TV dañ bëgg mu gaaw romb 1 million de abonnés bu baax a baax da nga tamit da nga yor ñaan goo xam ne que tamit ci jëm ci kayit kuy déposer kayit visa kuy def xeetu nationalité kuy def kayit daal loo xam ne ak dem bëgg a dem tukki xeet yooyu yëpp boo ci yor moom ci déposer kayit. waaw wàllum kayit moom suñu seex. dañ ci wóolu sa bopp. maanaam liñ ci liggéey. man de jàpp naa ne képp ku nekk Sénégal di ñaan ci wàllu kayit ñeme naa la ci. ñeme nga ko ci yàlla sedd na ko. nan la sekk rek la. waaw jamono bii nii. daanaka gisuma kenn kuñ ci liggéeyal koo xam ne amut boo déposé kenn du la set dañ lay may. waaw gisuma ci kenn wala su amee tamit koo xam ne déposé na te amul. man xamuma ko. waaw liñ ci liggéeyal ñu am kayit kenn xamul nu mu toll te vocal bi rek day na ci misaal. indi ñu déglu. nee na bu ko noppaal du gor xam naa kan la du ma dégg baat bi xamee. wàllu këyit moom sëñ bi. yàlla seet na ni. secret bi dañ ko téye. dañ ko téye dëgg. waaw képp ko jaar fi ñu la nangoo jaaral waxuma nag li may faral di wax rek. ñaanal la ba pare nga toog suñ la joxee ñaan yi ñu lay jox
procédure yi nga war a jaar. da nga fay dem jaar. bu ko def ni mu daan jafee wàññi. waaye tubaab bu fa nekk naan day jéem a bloqué say dossier da koy jéem a kale waaw la ko fay fekk fa la koy fekk. waaw. barke Rasulaay kon dégg ngeen ko bu baax a baax ay kéet ku ko bëgg yëpp mu ngi noonu bu baax a baax a baax a baax sëñ Saliou Kandji da nga yor tamit côté kii nu mu tuddati côté faj bi dafa am côté boo xam da ci xaw a tayel ndax day tëngum sëriñ muy faj bi mais nee na hémorroïde da nga cee wóolu sa bopp bu baax a baax hémorroïde da nga ci yor garab bu baax. waaw hémorroïde moom dañ ci yor garab bu baax. boo xam ni ñu koy liggéeyal suñu bopp. gàncax yi ñu koy liggéey yépp ci biir réew mi lay sax benn gàncax rek moo ci jógee ci bitim réew. waaye hémorroïde lu mu miti miti benn sa boo ko jëlee wala moo jeex nga gis ni yaa ngi tane bu baax. mook estomac. ulcère gastrique wala estomac moom tamit garab bi ñu ciy joxee noonu la mel. waaw kooku moom. liñ ci def ci ay résultats dafa bari. waaw wàllu garabu kattan tamit ñoo xam dañoo néew doole. kooku tamit am na dañ koy waaw wàllu am doom tamit. jigéen ju taxaw. wala koo xam ne saa bu ëmbee mu tur yooyu tamit dañ ciy liggéey bu baax a baax. kuy ëmb muy yàqu da nga koy taxaw am doom da nga koy lijjanti. bu baax sax kooku moom lañ ci am ci résultat. mais ñëwaatal ci ngóora bari yaatal ngóora da nga koy lijjanti bu baax a baax a baax même ku nekk mag ak yëpp. ngóora jafe-jafe bu ci nit mën di am buñ ci jokkantee garab yi ñu lay jox. soo ko day jël da lay dimbali nga mën a am sa bopp comme ni nga ko bëggee te doo am benn jafe-jafe. incha allahu rabbi. bu fekkee ne dafa taxawaay bi moo des. expermis yi ndox yi moo amul doole. yooyu yëpp da koy lijjanti. façon bu mu ci mën di nekk. incha allahu rabbi. ak même nit ki as bu mën a am. ak as bu mën a am. as bu mën a am loolu du ci dara. incha allah. léegi ñi nga xam ne que seen doom nag dañuy topp kii dañuy topp ku bon mu nar leen sànq nag loolu leen man maanaam am doom ju të daal doom joo xam ne que day déconné ànd ak ñu bon di kii commencé të ay waajuram te bu pare Europe ñu am fa kii quoi ñu am fa baat boo xam ne teel nañ xam seen bopp quoi. waaw kooku moom léegi dafa bari lool sax. waaye yàlla dogal na ñun dañ ciy liggéey. lu bari bari maanaam su fekkee ne nit ki dafa am yu muy jëfandikoo. nga bëgg mu bàyyi ko kooku dañ ciy liggéey. pour mu bàyyi yooyu bu dee ay àndandoo yu bon la. yu koy dugal ci ay caaxaan wala mu am yu muy jëfandikoo yu bon moo xam ne day tux yàmba. am na yu koy defaral yoo xam ne da koy bàyyi. waaw ndax soo demee ci alxuraan dina am juróom-ñaari aaya yoo xam ne da nga ciy fekk ittaqullah ak wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin ci yooyu ngay jaar inna a'taynaakal kawsar am na noo koy liggéeyee am yoo ko booleel. nit ki su fekkee dafa nekk ci yoon boo xam ne yoonu caaxaan na daf ko ciy génne. waaw su fekkee dafa am ay àndandoo mu topp ay tubaab wala ay naar yu ko bëgg a soppi tamit. mën nga ko su fekkee xam nga turu ñooñu mën nga ko dëddale ak ñoom. ba nga xam ne dootul sawar di jëflante ak ñoom. bu ko defee incha allah sa doom dina nekk ci sa wet nga mën koo womat ci yoon bi nga xam ne moom nga bëgg. jërëjëf sëñ Saliou Kandji seet nag ban degré nga def ak moom seet. di wax nan laa mel ci seet moom. jaratu ko. mooy Chris mën na fubal rek loolu. waaw dafa mel ni nga ni Cristiano mën na fubal. ni ma di wax sama bopp seet moom léegi rus naa ko sax nag. waaw wax dëgg yàlla waaw. moom rus naa ko di wax nii fi ma àgg ci faj ak ñaan yàlla. waaw ku mënta seet mënta àgg foofu. waaw ndax faaw nga bala ngaa mën di def daal faaw nga mën di gis. waaw. boo mën di gis sa def ndaxte nit ki bala ngaa xam lan moo ko dal bala nga ko mën a faj faaw nga xam lan moo ko dal. waaw bu ko defee dina la yombalal faj bi nga koy faj. soo xamul nag li ko dal nag da ngay làmbatu rek mën naa wér mën naa bañ a wér. incha allah. incha allah jërëjëf sëñ Saliou Kandji dégg ngeen li mu wax bu baax a baax ci seet kon léegi yow bu ma la déggee kii war a wutu Macky Sall ci réew mi war nga ko xam xanaa. waaw xam naa ne daal buñ demee ba élection yi des ay fan. ba ma xam candidat yi war a xëccoo yëpp. ci kattanu sunu borom. dinaa xam kan mooy jiite réew. waaw. Macky Sall bu ñu ñëw 2011. wax nañ ma ni Macky Sall mooy fal waaye booba dañ ma ko wax xamaluma ko sama bopp. ma faral ndax damaa faraloon Macky Sall léegi nag faralatuma ko. bàyyi naa ñu ko. jigéen ñoo xam ni samay xarit lañu waaye faraluma Macky Sall. déedéet. waaye 2011 waxoon nañ Macky Sall day faru. boobu nag damaa nekkoon xale. léegi nag mag laa kenn du wax kuy falu maa koy xamal sama bopp. ndax ci réew mi laa bokk balaa kenn ñëw dinaa xam kan moo war a falu. incha allahu rabbi. waaw. léegi Ousmane Sonko moom loo gis balaa dina génn ci kaso bi dina doon candidat dina falu 2024 wala loo gis am ay mbiram xooloo googu. waaw lenn moom maa ngi koy ñaanal yàlla. oyofal ko natt yi. te génne ko ci xat-xat yi mu nekk. wax dëgg yàlla kuy nit. yor xel di xalaat di nga xam ni
coono yi métti na yàlla na ko yàlla teggil coono yi. sama benn xarit bu jige Macky Sall. damaa wax ni ma yéen sëriñ si daa mel ni ak nitu daara yi daa mel ni Ousmane Sonko ngeen faral. ma ne ko bu dee man ñi des nag mënuma leen a siise nekkuma seen place. waaye bu dee man de faralu Ousmane Sonko dëgg laa faral. damaa gis ni dañ koo tooñ. ma ne ko ñàkk gi ma ñàkk ànd ci tooñ gi nga ko tooñ moom lay fësal waaye nag bu dee ci wàllu politique faraloo ko su nekkoon candidat sax may woote mën naa ko bañ a woote. waaw. ok mais gisoo kii parce que fi nekk nii. loolu daal bëgguma ci wax. bëggoo ci wax. déedéet. am na daal ñu ma dégg ñu ne dina nekk candidat te gëm naa ko nag. waaye man moom loolu mënuma cee wax ndax taxaw naa ci benn site internet man leen élection yi di ñëw Macky Sall du ci bokk. te ruus naa wax loo xam ni. dama koy wax ci penc mi jamono weddee ko ci penc mi te duma ci man dara. su ma demee bay wax lu leer laay wax lu ma xam laay wax. ndax Ousmane Sonko dina bokk du bokk loolu moo xam dara. waaye bu élection yi desee ay fan ku ma fëgg ni ma kan mooy jiite réew mi wax la ko ci kattanu yàlla incha allah. incha allah mais gis nga gudd fanam ak wér wala Ousmane Sonko. sëñ Cheikh Ousmane Sonko natt bi mu nekk yàlla na ko yàlla teggil ci jaww loolu daal laa la ci tontu. yàlla ko yàlla def kon baax a baax amee léegi dégg ngeen sëñ Saliou Kandji comme li mu wax gis nga Ousmane Sonko leen naa xam de mbiram daal xam naa ne daal daa mel ne lëndamuk fajar la daal lu mu gën a jëm 7 heures rek mu gën di leer ndànk-ndànk defe naa dafa vérifié yëpp ba sëriñ si sax duñ mën a wax lu leer parce que ku ci wax boo ko joxee défaite am problème boo ko joxee victoire am problème moo tax fi nekk nii ba léegi nii ku jël engagement am ne du falu wala day falu wala day kii gars yi ñemewut loolu moo tax nag testé naa côté bu ne baax na dinañ xool jërëjëf sëñ Saliou Kandji léegi hémorroïde estomac tamit da nga ci yor lu baax. waaw kooku waxoon nañ ci léegi. hémorroïde ak estomac waaw. wàllum rab tamit moom nga tuddul wàllum rab tamit dañ koy faj bu baax incha allah rabbi mu teel a am jëkkër wala façon bu mën di nekk. incha allah dañ koy faj ci alxuraanu karim ak ci sër bërxoot incha allah bërxoot incha allah. bërxoot rab ku nekk bitim réew nag da nga koy lijjanti fa mu toog. fu mu mën a nekk. wax nga ko sànq sa biir wax. boo ñu joxee numéro CP garab bi dina dem ba ci CP bi. soo ñu joxee numéro poste incha allah Ousmane mooy poste garab yi mu ngi ne garab yi dina la fekk si ba fi nga nekk ci jàmm incha allah rabbi. incha allah. Effenberg yi ci dëkk bi nag loo mën ñoom jigéen ñi bëgg am borom kër mu tëleen. surtout bëgg ñu baax daal waaw. jigéen gu lambu kenn bëggu la wala ku la bëgg tamit. sa yaakaar tas ci. kooku dañ koy faj. waaw dañuy xool lan moo la kale ndax dañ laa denc ci liggéey. wala jinne moo la yeexal wala cat moo la yeexal. bu ko defee nag incha allah dañ lay defal ay sangat. yoo xam ne suñ la ko defalee li la gàllankoor day dañ te tamit góor ñi dañ nañ la bëgg ba yow sax di nga jaaxle. yaay tànnal sa bopp. waaw yaay tànnal sa bopp boo ci gisee ku la doy boo ñu woowee ñu seet ko bu baaxee boo ci duggee nga am ci ndam incha allah. incha allah kattanu suñu borom. léegi commerçant bu daanu nag bëgg a yëkkati ko waat. commerçant bu daanu dañ koy yëkkati. waaw kooku secret bi mu ngi ci sóoratu Yaasin. waaw commerçant bu daanu nga xam ne amatul yaakaar ci boppam. secret bi mu ngi ci sóoratu Yuusufa ak ci sóoratu Yaasin. inna nahnu nuhyil mawtee wa naktubu maa qaddamoo wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiinin foofu ngañ koy yëkkatee. am na nuñ koy liggéeyee incha allahu rabbi kooku su demoon ba nga xam ne bii kenn faaleetu ko. amatul dara tamit incha allah suñu borom dina ko yëkkatiwaat ba ci kaw a kaw ci kattanu suñu borom. léegi wàllum fal ak folli candidat yi ku ci ñëwoon ci yow ne la man waxuma sax falu quoi mais élection yi fexeel ba bu ma ci bokkee bu ma fa jëlee gàcce quoi mooy bu di lim zéro yu bari bu ma ci boole loolu mën nga ko garantil benn candidat wala. waaw xam nga wàllum ñaan dafa am yoon. am na ku ci ñëw sama kër. waaw. waaye ci biir wax am na lu ma ko wax. nee naa ko buñ nee ma ministre nga du ma bett. buñ nee ma président assemblée nationale nga du ma bett. buñ nee ma yaa jiite Sénat du ma bett. ni ko say mbir gis naa ci yu bari. waaw len daal laa gisagul xanaa ñu ñaan ci yàlla bu baax muy nga jiite réewum Sénégal. waaw loolu nag laaj na dégg-dégg. ci ku mën a dégg wax. waaw am na ku ci ñëw sama kër kenn am na ku fa egsegul xam naa ñeneen dinañ ñëwaat waaye kenn moom ñëw na. incha allah rabbi. ba santul Fall. bàyyi noonu rek mu jàll waaw. ni waxee nag sëñ Cheikh
leen lu nekk da nga koy natt ci ay nattukaay bul jiital alal ba kenn dina dugg ci lu mënta nekk te man mi ba ma yóbboon équipe nationale Sénégal boo moytuwul bu may génn fu 10 minutes su ma fubalee hôpital nga ma jafe am ma condition physique bi am ma mën a fubal gi am ma doole ji waaw lu nekk dafa mën a nekk waaw waaye nag boo ma yóbboo fa xam ne ña ngi fa yóbbu ci gàncax lañuy yëngutu ci turu yàlla la ñuy yëngutu ak luñ màgg-màgg man ñi mën a bokk ak ñoom làng incha allah rabbi waxtu benn dab balaa ñuy tàggatoo kii laa bëggoon wàllum bac BFM concours ENAM xeetu xëccoo yooyu ay xëccoo yoo xam ne ñu bari la daal ñu ci jël tuuti rek yooyu ku ci ñëw ci yow mën na ci am dara yooyu moom dama cee toqi du ma ci waxati sax ku ma ci gëm baax na ku ma ci gëmul baax dama cee toqi waaw moom daanaka néew na ma génn weer te defuma ci lu bari bari xëccoo moom waaw yaakaar naa ni ci biir weekend bi suba ginnaaw suba rek am na ñu ci war a ñëw kër ga ñoo xam ni ay kilifa yu mag lañ ñu ngi xëccoo loo xam ne génn na sax Sénégal te bu soobee yàlla dina ci def ndam léegi xeetu gendarme ak général yeeg yooyu xeet yooyu nga xam ne que nit ñi tamit dañuy sangu wut si leen ñoom it ñu bëgg seen kaaraange bopp ñoom it loo leen mënal ba gars yi li ni jat wut si leen ak sangu leen du def benn effet ci ñoom ak seen njaboot waaw bay na ci ñu ci jëflanteel wax dëgg yàlla ñu baax lool wax dëgg yàlla bay na ci ñoo xam ne duñ def dara te diisoo wuñ ceeg man ma teg lañ ci yoon wax dëgg yàlla damay bañ di leen tudd seen liggéey moom moo mel noonu wax dëgg yàlla waaye kon dinaa ci tudd ñenn sax nuyu leen waaye ñoom ñoo may xamal ni ma seen liggéey moo laaj ndax boo léeg-léeg buñ la tuddee ci dara rek mën nañ jàpp daa am looy mbébét wala nangam waaye maa ngi siyaare képp ku ñuy seetaan di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla ndax wax dëgg yàlla sécurité moom wala force de l'ordre ak médecine dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am solo ci réew ñaan yàlla suñ borom mu jox leen doole état bi dooleel leen état bi tamit yërëm askanan ndax ndaw ñiy loru ci ndox mi bari na te wax dëgg yàlla ñooy avenir ëllëg te kenn ku nekk tamit soo xoolee ci sa bopp wala nga xool ci sa njaboot dina tax nga war a yërëm njabootu jàmbur waaw message bi daal dinaa ko lancé waale te ci jégalu bu baax nag incha allah gërëmal soxna si ak ñi nga dal ñoom góor gi waaw jërëjëf xanaa di sant waa Tektal TV yëpp sëñ Cheikh di la nuyu di nuyu sa soxna bu baax soxna May waaw di nuyu ñi nga ànd ak ñoom Baye Mass docteur Wade ak ñoom ñëpp rek ak Petit waaw Petit Sow yaakaar naa waaw di nuyu ñi ma àndal muy góor gi ak Ousmane waaw di siyaare góor gi Diop waaw Ndiaye la sant ok Thiès amul góor gi Ndong wala buy politique yaakaar naa am na fa waaw moo tax dama dégg góor gi rek sama Diop waaw di nuyu képp ku ñuy seetaan di ñaanal ñëpp jàmm di baal ñëpp di nuyu nag sama doom nekk Italie Mouhamed Dieng di ko baax ci man mala demba ci Amérique Jaafara Diop ci fële ca France waaw di nuyu soppe yëpp di nuyu Ousmane Ngom fële ci Amérique tamit moom tamit fàttewuñ ko benn yoon di nuyu képp ku ñuy seetaan ak fu mu man di nekk ci biir soxna si maa ngi koy siyaar maa ngi lay siyaar bu baax a baax dina ñaanal jàmm di siyaare waa Kees yëpp di leen wax ni seen doom lañ ci seen biir lañ bokk dañ leen mos a fàtte insha allahu rabbi di baalu ñëpp ak tey jégal di wax wa axiru daawaana ani alhamdulilahi rabbil alamin masha Allah sëñ Saliou Kandji mi ngi nuyu tamit Ablaye Dieye Thiès Ablaye Dieye su nitu démb du politique nag sama nitu démb lan seqoon nag mbirum kóllëre bu yàgg la Ablaye Dieye ak doomam Pape Dieye ak Maguette Dieye ak Xiila Dieye ak Xiila Dieye am na Ibrahima de defe naa am na tamit Xiila Dieye ak Nafi Ba waaw am na xayitam boo xam ne tamit Xaadim Samb waaw di xayitam lool jige ko di ko baax wax dëgg yàlla jige ko maa ngi koy seedeel ni ko sëñ Xaadim Samb moom ku ko bëgg la ku am yéene ci moom la tamit ku koy jàppale la di sama xarit moom tamit di ku am ay ambition ci Sénégal ak ci Kees di ko ñaanal yàlla mu jàppale ko bu baax a baax incha allah Ablaye Dieye gërëm nañ tam ma Jóob Mbay Peex moom xaritam la bu baax a baax kii nag lan séq ëpp na fukki at maa ngi moom la daray politique jegewu fi te soxloo ma koo gis sax ba 2024 weesu sama nit la bu dem gërëm nañ ñëpp Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Dieynaba Diabaté Allemagne Penda Fall fàtte nga ko gërëm waa comme moo la off sax waaye bu la neexee grave mooy loolu Penda Fall gërëm nga ko bu baax a baax France Italie la nekkoon gërëm nañ tamit Dieynaba Diabaté Allemagne madame Ly Amina Ly Ousseynou Ly
gërëm nañ Malick Jité Grèce moom day seetaan Tektal bu baax a baax Jeeju informatique Tektal TV gërëm nañ ko bu baax gërëm nañ tamit Malick Ibou Dieye Espagne Moustapha Sène Suisse bëgg Tektal vascolaire suñu diggante bu baax a baax gërëm nañ ñi nga xam ne que bëgg nañ Tektal TV ay corps international Babacar Diop borom Madrid gërëm nañ ñëpp daal ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax abonné leen bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax bindal yoon bu mujj ci biir émission bi 77 478 13 81 77 478 13 81 beneen bi 77 767 62 90 77 767 62 90 Tektal TV doon invité sëñ Saliou Kanc borom Thiès numéro WhatsApp bi muy noonu nga dis ko soxla mu ci mën mu def leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëliwu dara te mën a lépp gërëm nañ équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade Enampor Petit Sow Gaw Sow yaayam mère Khady Ndiaye nekk Thiès moom it sant Ndiaye ba pare bëgg sëñ Fallou bëgg lekk Petit Sow kon ak borom këru Rahma tamit sant Ndiaye di jox Petit muy lekk bu baax a baax ba mu am yaram bu baax Baye Massamba Diop umi kanay yaayam Massamba Diop simaay maamam am saay baayam Cheikh Abdoy rakkam mandaway magam umi kan léeg-léeg sew naa jow jiitu ko ci añ bi lekk ko mu tumuranke mu ngi noonu borom këru Maya mais légalagul bu baax a baax Tektal TV réalisation soxna May Diop sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko soxna Seyna Diop gërëm nañ ko ak alaaji Suluxu Ndiaye maam jaxate soxna Faat jaxate nijaay Seexu jaxate Tektal TV télé tollu ko fii xew dikk loraa nga dakk diaspora bi abonné leen jaajëf